alhamdulillah alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sahibil qadri wal miqdari sayyidina muhammad sirru kawni wa nur wujudi wa ala alihi tayyibin tahirin tabi'in wa man tabi'ahum bi aqwali bi ihsani ila yawmi din. jàngaloo nañ leen sart yi nga xam ne day wéral koor, wax nañ leen ko ci darsu bi ñu ngi ci seen partie 3. am na ñoo xam ne nag yàlla da leen jéggal, maanaam ñoom mën nañoo bañ a woor. am na loo xam ne tamit dañ koo mayee ci koor, maanaam dañ koo jéggale. bokk na ci liñ jéggale maanaam ku weñ not aw weñ mu not naaw dugg sa gémmiñ gi jàll sa biir bi dañ ko jéggale. pëndab yoon poussière bu bari dañ ko jéggale. lëggéey aji lëggéey ji ci ciment dañ koo jéggale poussière boobu. aji liggéey ji ci fëriñ poussière boobu dañ koo jéggale. yaa ngi dégg koo xam ne dañ koo jam mu diw, waaye nag wala fi wuqnati waxuma la ba jam fukk na min ilaalin ci yeey wala duuni du caageen diw. waaw jaa ifatim ba aji yeey loolu bokk ci. da nga am benn boo xam ne sa biir bi la dugg nga koy diw gi di dugg ci sa biir mbàq gi, loolu bokk ci. waaw waaye joosu dana dagan li saa imi ñeel aji woor si waa ko soccu. gis nga man ngaa soccu man ngaa boros. waaw amu soccu bu wow amu soccu bu toy, man ngaa soccu man ngaa boros. fii jëmee naari ci mbooleem bëccëgu weeru koor wal man baratu ak galax ndiku li atta sin ñeel aji mbar mooy suudu di xappoo ndox mi mën nga koo def, mën ngaa galax ndiku waaye bul naan de. bu tàngee ba tàng xappool ndox, tooyalal morso teg sa bopp bi yëpp lislaam maye na ko. waaw wa isbaaw ak xëyee bi jannaabatin si jannaaba. man ngaa xëyee jannaaba, man ngaa na si guddi gi boo xëyee nga continuer woor, boo paree nga sangu. da ngay sangu de, boo xëyee nga sangu, waaye nag sobe sa nga fanaanoo taxut sa koor yàquwut. waaw boo àndeek moom si guddi su la neexee nga fanaan bët set. mu ngi noonu. wala amilu ki ëmb nag isa xaafat bu ragalee ala ma fii batniya li nekk ca biiram ba muy doom ja, mu ragal ne su wooree de dana lor doomam ji, ndax la may lekk sa la doom ji di lekk. aftara na dagg waram tutiimu waaye du lelle. waqat xiila waaye am na ñu ne tutiimu day lelle. waaw am na ñu ne day lelle, am na ñu ne du lelle. lelle na mooy ngay joxe saa yu ñu wooree ba pare nga jël dara joxe ko, nga jël kilo ceeb joxe ko wala kilo mburu nga joxe ko. waaye daal jigéen ju ëmb kenn forcé wul la xoor. yaa ngi dégg ki ci sa biir bi nag xamoo ndax yaa ngi koy lorom déet, ndax mën naa am sa xam-xam yeggut fa, kon nga ñàkkaa woor mooy li gën. waaw nga ñàkkaa woor mooy li gën, ndax lislaam may na la nga ñàkkaa woor. su la neexee nga leele, su la neexee doo leele. wal mordion aji nàmpal ji nag isa xaafat su ragalee ala waladiya si doomam ja walam tëjjit te amut man ka nga xam ne tas ta jiroo dana ko remplacer loo ñeel ko, waaye wala boog am na ko aw lam yaqabal waaye nanguwut xayru keneen ku du ndeyam moom doom ja aftaran na dagg wa at amat mu leele ko kasaalika naka noonu. ki nga xam ne nag moom si nàmpal la ne, kooku tamit su ragalee ci doomam na dog waaye day leele. su fekkee tamit mën naa remplacer doom ji koo xam ne dana ko nàmpalal mu fay ko, wala boo fekkee am na loolu waaye amul ko xale bi nanguwut ko, ndaxte gu nii du wut ku nekk la ñu nangu, kooku na dog waaye na leele. kii amut ixtilaaf ne day leele, waaye ku njëkk ka mooy ki ëmb daa néew doole, waaye ki am doom moom kooku moom néewu doole, kooku moom dana leele. wa kasaalika na ko noonu asayqu mag xarimun bu màggat yutimu dana leele isa aftara su daggee nit ña. bu nit ñi daggee dana leele mag mu màggat wala mag moo xam ne am na feebar. mag moo suñ ko waxee mooy mag ku wéru rek, mag mu wéru rek
kooku moom dana leele wa mislo ak yu mel noonu wa man fatara ku sàgganee fii qaddaa ramadan ci fay weeru koor hatta daqala ba dugg xale yi ci moom ramadan uxra beneen koor wa itaamu dana leele fi si kulli lépp muddan mudd ala kulli yawmin ci bépp bis yëq di boo xam ne fay na ko mu ni képp koo xam ne dafa am botu koor ba koor gi dëlsi bot boobu nga amoon ca koor gële danga ko fay te saa yoo koy fay bis bu nekk da nga leele kon leele wax na ñetti ñum war wax na màggat wax na jigéen ju am doom wax na jigéen ju ëmb wax na tamit koo xam ne daa sàgganee weeru koor kon ñeem foofu noonu ci dars bi ba beneen yoon wa aqir daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin